يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال. Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Goumba Diaw from Apprendre les langues en Wolof. In today's lesson, we are going to see what we call demonstrative adjectives. Demonstrative adjectives. Salut les gars, j'espère que yéen a ngi jàmm baax a baax da leen jàmm seen njàngum anglais. Te li indi si njàng anglais mooy que li ñuy wax les adjectifs démonstratifs ci anglais. Donc boo bëggee wax ci mbir mi ngay wax nga bëgg xam kan ngay wax wala ci mbir wala nit wala da nga koy joxoñ lu mel ne comme nga bëgg wax ne waa ji wala livre bi wala buntu bi loolu ni ñu koy wax ci anglais daal moo xam dafa la sori daf benn la bu la sori wala bu la jege wala yu sori yu bëri yu la sori wala yu bëri yu la jege donc ñu ngi koy wax adjectif démonstratif arab naa ko damairul ishara donc loolu lañ bëgg a ñëw yéen tey ginnaaw boobu di leen wax ngeen abonné seen chaîne bi di Apprendre les langues en Wolof bu ko defee ngeen partage vidéo yi ak ngeen like ko loolu tamit dina leen ci gën a motiver pour ñuy gën a mën a góorgóorlu ci liggéey bi daal ok guys, are you ready? Let's jump right in. Léegi bu ñu waxee adjective démonstrative nag demonstrative adjectives are used to show which person or thing is being talked about. Okay, demonstrative adjectives are used to show which person or thing is being talked about. Bu ñu nee adjectif démonstratif nag li tax mooy dañ ko utiliser pour wax maanaam ban nit la ñuy waxal wala ban mbir la ñuy waxal. Ok, loolu pour nga waxee ba xam yow mbir mi ngay waxal wala nit kii ngay waxal donc moo tax ñu koy utiliser. Ok, donc les adjectifs démonstratifs servent à indiquer de quelle personne, ok, de quelle personne ou chose on parle. da ci arab mooy tustaxdam adama ishara lil ishara ila shakhsin aw shay alladhi natahaddasu anhu. Donc loolu la ñuy wax adjectif démonstratif ci anglais. léegi dañ leen ci jox yii mooy bu dee loolu adjectif démonstratif ci anglais mooy this, that, these, those. Ok, this, that, these, those. Ok, léegi bu dee this dañ ñuy utiliser mooy booy wax ci benn mbir loo xam ne si benn la loo xam ne da laa jege. Ok, benn mbir mu jege la moo xam benn nit la wala benn mbir daal. Ok, animal wala chose. Ok, moo xam bàyyi ma la wala du bàyyi ma. Ok, benn mbir bu la jege boobaa this ngay wax this. Ok, mooy singular near loo xam ne dafa la jege bu dee ci français mooy ce, cette wala cette avec deux t. Ok, singulier près. bu dee ci arabe mooy haza wala hazihi. al mufrad al mufrad lil gharib. Ok, lil mufrad al gharib. bu dee that ba tey benn la bu dee benn la mais benn boo xam ne dafa la jege moo xam nit la wala lu mën doon benn la waaye daf la sori. Ok, benn bu la sori. Ok, singular far mooy sori. that bu dee France ba tey même kii bi lay firi comme li ñu waxoon noonu bu dee ci arab mooy zaaka zalika wala tilka. Ok, lil mufrad al ba'id. Ok, bu dee these moom mooy pluriel these quoi. these mooy pluriel mooy mbooloowu this. Ok, bu dee yu la bëri yu la jege te bëri boobaa these moo xam ay nit lañ wala nekkul sax ay nit. Ok, bu dee ci français mooy c'est wala ce. Ok, pluriel près. bu dee ci arab mooy hazihi wala haulaay. bu dee those. Ok, mooy pluriel that. Ok, mooy mbir yu bëri yu la sori. Ok, yu la sori donc moo xam ay nit lañ wala mën di doon pluriel far. Ok, ba tey français même la bu dee arab mooy tilka wala ulaayka. donc li ñuy wax la dina gën a leer ci misaal yi di ñëw incha allah. misaal yi njëkk mooy dañ leen jox this ne woon naa mooy benn mbir boo xam ne si benn loo xam ne daf la jege. Ok, benn mbir moo xam nit la wala du nit moo xam animal wala chose. masala nga ne this table mooy table bii. Ok, donc kon table bu la jegale gis nga ko dafa la jege moo tax nga ne this table mooy. Ok, bu dee français mooy cette table wala bu dee arab mooy hazihi tawila. this table. Ok, mooy table bii. Ok, donc kon mu ngi sa wet bi nga ne this table. beneen misaal mooy this table is mine.
mooy table bii de man maa ko moom wala sama bos la table bii sama bos la maanaam maa ko moom daal ok mine bu leen xoolee mooy kii bi ñu jàngoon bii passé mooy pronom possessif bi mine. This table is mine mooy table bii nii bi nekk sama wet nii donc kon bi nga koy joxoñ table bi nga sa wet moom lu la jegal moo tax nga ne this table is mine ok table bii nii sama bos la maanaam maa ko moom léegi bu dee français mooy cette table est la mienne wala est à moi ok bu dee hasi tawila lii wala milki. beneen misaal bi ba tey ci this xam nga ne this boy is my son. This boy is my son mu ne xale bii de sama doom la ok xale bi wala boy bi sama doom la donc kon yaa ngi ko joxuñ lu la jeg nga ne this boy is my son ok xale bii nii sama doom la wala boy bi sama doom la donc bu leen xool traduction français arabe doon lañ gën a dimbale. ok ñu dem ci that nee naa leen benn boo xam ne si benn la lu la sori maanaam benn mbir bu la sori ok comme masala nga ne that book mooy livre bële ok wala téere bële ok that book bu leen xool fi distance bi sori na donc lépp loo xam ne si daf la sori te mu nekk benn nga bëgg a wax maanaam lële ok that book livre bële wala livre bu nekk fële ok that book ok ce livre là wala zalikal kitab ok bi dem misaal ba tey that masala nga ne that book is ours livre bële wala téere bële de sunu bos la ok téere bu nekk fële téere bële ok téere bële ñoo ko moom ok sunu bos la that book is ours ok ce livre là ok et le nôtre dalikal kitaabu lana wala milkuna beneen misaal bi that masalan that boy is my son mooy xale bële de sama doom la ok xale bi nekk fee xale bee ok boobu kan yaa ngi koy joxoon di ko wax xale bee sama doom la kon daf la xaw a sori that boy is my son ok xale bële nekk fële xale bee sama doom la ok dalika sabiyyun wa ibni ce garçon là est mon fils. beneen misaal bi mooy these nee naa la these yaa ngi ko utiliser bu dee ay mbir yu bëri yoo xam ne si daf la jege moo xam ay nit lañu wala duñu ay nit lu mën doon moo xam mbir yu la bëri yu la jege rek mooy pluriel these mooy singulier bi these mooy pluriel donc traduction kii bi prononciation bi dañu xaw ni ñu koy lire ba this la this bi nag these masala nga these books mooy téere yii kon mi ngi sa wet téere yii ok ces livres hazihil kutub. beneen misaal mooy take these books mooy jëlal téere yii ok ki ngay waxal ne ko jëlal téere yi donc téere yi mi ngi seen wet nga ne ko jëlal téere yii ok take these books ok prends ces livres xus hazihil kutub. ñu dem ci beneen misaal mooy I want to buy these books mooy damaa bëgg a jënd téere yii comme nga dem fi place bi jaayee téere nga ne ko téere yii nii donc yaa ngi ko joxoon mi ngi sa wet nga ne ko téere yii dama ko bëgg a jënd ok am ngeen these lañ am parce que bu ñu moo tax books ni ko s bi am na ci donc I want to buy these books damaa bëgg a jënd téere yii nii ok léegi ñu dem ci those books mooy loo xam daf la sori ok boo doon xoolee ni mooy bu dee those mooy yu bëri mooy that mooy benn bu la sori léegi yu bëri yu la sori nag bu baax moo xam ay nit la wala nu mën doon bu baax those nga ko those books mooy téere yële ok donc yaa ngi jàkkaaram mooy ne ko téere yële those books ok ces livres wala ces livres là tilkal kutub. beneen misaal bi those are my friends ok maanaam kii yële ñoo nit ñële wala ñu nekk fële ñoom samay xarit lañ donc yaa ngi jàkkaaroo ñoom ok nit ñële those ok ce sont mes amis ba bu ko kañ ki wax yaa ngay joxuñ maanaam di ko wan ne ko ñeenale samay xarit lan ok those are my friends ce sont mes amis ulaika hum asdiqai. donc kon gars yi la moo doon leçon bi tey di am yaakaar baax a baax nii am na solo donc di leen wax na ngeen abonné seen chaîne bi di apprendre langue wolof bu ko defee di ngeen tardé benn leçon. Okay guys, that's all for me today. Thank you for listening or for watching, and see you next time inshallah. Bye.